asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada ñu dikkaat indi benn leçon bu bees ci argumento bu jafe boobu rek nga xam ni am na ñu ma koy demandé ci YouTube bi donte mënuñoo def lépp vidéo waaye dañuy tànn quelques leçons rek expliquer ko ñi nga xam ni nag am nañ ba tey difficulté bëgg xóotal affaire yi nañ fexe ba jokk ak ñun ci suñ numéro WhatsApp bi ñu def ci YouTube bi muy 389 05 28 744 ñu war a jël benn leçon boo xam ne ci elementi costitutivi del veicolo la leçon bi di impianto di scarico. Impianto di scarico mooy système d'échappement li nga xam ne moo jëm ci wàllum gaz essence bi yooyu bu ko travaillé ba pare li mu war a rejeté ci ginnaaw système bi nga xam ne mooy gérer loolu waxuma na pot d'échappement bi ci ginnaaw dong mais installation système bépp au complet moo tudd impianto di scarico. Nee na l'impianto di scarico ha lo scopo di convogliare i gas di scarico verso l'esterno dopo averne abbassato la tossicità. mu ne système boobu noonu mooy système d'échappement bi ha lo scopo mooy njariñam liggéeyam moom liggéeyam mooy convogliare i gas di scarico moom mooy génne gaz bi nga xam ne mooy gaz de décharge mooy li nga xam ne moom la war a décharger verso l'esterno génne ko ci biti dopo averne abbassato però la tossicità moom ginnaaw li nga xam ne moo war a lore ci gaz bi bu ko génnee ba dindi gaz li nga xam ne moo toxique moo war a indi problème doomu aadama bi bu ko génnee ci gaz ba pare li ci des lay génnee ci biti nga xam ne loolu moom mën naa bañ a wàññi kenn dara directement. La pressione tamit da koy wàññi day wàcce pressione bi et la température ak température bi ni mu waroon tàngee da koy seral bi mu sedd soo ko génnee nonché ridurre la rumorosità ba pare nag liggéeyam tamit bokk na ci wàññi bruit del véhicule bu véhicule bi rumorosità mooy bruit bu véhicule war a def et réduire l'inquinamento atmosférico ba pare day wàññi tamit pollution atmosphérique bi inquinamento danañ ko dégg lu bari ci code bi mooy pollution atmosphérique causato dai gas di scarico li indi pollution bi mooy bokk na ci gaz yi nga xam ne mooy génnee ci ginnaaw oto bi. Gaz bi mënoon naa gën a garaaw mais moom dana ko wàññi lu ci mel ni gaz bi ngay gis nii mooy saxaar si ngay gis nii loolu day polluer fi ne boo romboon oto bi fi ne da lay gêner da lay sonal pollution boobu moom lay wax inquinamento atmosférico boo xoolee image bi moo gën a kii da lay wax ñi nga xam ne ñu gën a mën a polluer oto yi ci la ñuy bokk usines yi ci lañ bokk. léegi mu jàll ne la marmita deteriorata marmite bi nga xam ne dafa yàqu marmite bi nga xam ne moo bokk ci impianto di scarico bi bu fekkee dafa deteriorata dafa màgg dafa yàqu aumenta l'inquinamento acustico dafay yokk pollution acoustique maanaam bruit bi oto bi def day gën a bari. Prodotto dai veicoli a motore véhicule yu am moteur dañuy am marmite boobu bu yàqu wala bënn nag bruit bi oto bi def day bari. oto boo xam ni marmitam dafa baan dafa yàqu bu la rombee nga xam ne romb na la. Deve essere sostituita con altra di tipo approvato per quel tipo di veicolo mu ne bu yàqoon noonu da nga ko war a remplacer sostituita mooy remplacer da nga ko remplacer ak beneen boo xam ne di tipo approvato la boo xam ne dañ ko saytu ba xam ni war naa mën a méngoo ak oto bi nga yoroon yow doo yore ab Fiat dem jënd marmite bu Alfa monté ko ci déedéet Fiat modèle Fiat bi nga yor marmitam nga ci monté même Fiat yi sax ni ñuy wuute noonu la seen marmite di wuute mais bi nga xam ne véhicule bi nga yor bi méngoog moom nga ci war a def moo tax mu ne deve essere sostituita con altra ak beneen di tipo approvato per quel tipo di veicolo. Per la sostituzione del tubo di scarico pot d'échappement bi nag tubo bi ci ginnaaw ak yooyu boo ko bëgg a changer è necessario rivolgersi ad un'officina autorizzata mu ne da nga war a dem ci rivolgere mooy dem ci officina mooy atelier wala mécanicien atelier boo xamante ni dañu am autorisation. La manomissione dell'impianto di scarico comporta sanzione amministrativa di ko liggéeyee nag liggéey boo xamante ni tegewul ci yoon wala nga defee ko nu mu la neexee loolu daf lay indil ay sanctions administratives ay multa ay verbal yu mel noonu. lii nag li am solo mooy li muy mujj a wax ni non è vero li nga xam ne da nga koy gis ci quiz yi du dëgg. Non è vero che l'impianto di scarico dei veicoli elettrici necessita di manutenzione più frequente rispetto a quello dei veicoli con motore a scoppio. mu ne du dëgg bu nee la impianto di scarico véhiculi électriques yi véhicule yi nga xam ne courant moo leen di doxal necessita ñooy gën a soxla manutenzione réparation
bu gën a bari par rapport ak véhicule yi nga xam ne essence ak gasoil moo leen di doxal motore a scoppio mooy loo xam ne essence ak gasoil wala gasoil lay jël. et falso ndax véhicule électrique moom du def bruit soxlawul yu yëpp kon moom moo gën a meno manutenzione. Non è vero tamit bu ne la fuori dei centri abitati bu fekkee génn nga dëkk bi i veicoli possono circolare anche senza silenziatore mu ne véhicule yi mën nañ fa circuler même buñ amul silenziatore. è falso silenziatore ci mu véhicule a motore lay nekk mooy tax yow bruit bi moteur bi def dëgg-dëgg doo ko dégg. beneen bii dafa wax ne l'impianto di scarico deve essere integralmente sostituito ad ogni cambio di lubrificante mu ne buñ ne la tamit impianto di scarico da nga ko war a remplacer intégralement maanaam léppam da nga ko war a dindi saa soo xam ne da nga changer huile bi nga xam ne mooy lubrifier fii véhicule bi saa soo ko cambiare rek mu ne da nga war a cambiare intégralement impianto di scarico bi bu ñu la waxee loolu tamit non è vero. Non è vero bu ne la se il tubo di scarico del silenziatore si fora bu fekkente ni tubo bi nga xamante ni mooy décharge mooy pot d'échappement bi ci ginnaaw bu fekkee ni si fora dafa bënn et non si intende sostituire l'eau a breve te bëggoo ko changer maanaam mënoo ko changer ci fan yooyu noonu lo si può riparare avvolgendola con lana di vetro e nastro isolante mu ne mën nga ko réparer da ngay jël benn morceau vitre rek def ci ak scotch takk ko ba mu dëgër baax na mu ne loolu mën nga ko def di ci daw. è falso bu bënnee rek da nga ko war a dem remplacer ci defari ko ndax bënn bu ko defee bruit bi moom kenn mënu ko lijjanti. léegi ñu def ci quelques quiz xool li quiz yi indi ci wàllum impianto di scarico moom ay demande am yii la dafa am ay vero ak falso mais vero yi laay lire léegi yi ci topp boo ko gisee xamal ni falso la. dafa la marmita deteriorata aumenta l'inquinamento acustico prodotto dai veicoli a motore mu ne marmite bi bu fekkee dafa yàqu deteriorata mooy bu fekkee dafa yàqu dafay yokk inquinamento acoustico yi nga xam ne moom la véhicule yi def bruit bi véhicule bi bruit bi muy def ak si néew bu marmite bi yàqoo day gën a bari. La marmita deteriorata deve essere sostituita mu ne marmite bu fekkee dafa yàqu dañ ko war a sostituire dañ ko war a remplacer con altra tipo approvata per quel tipo di veicolo pour boo koy remplacer dañ koy remplacer boo xam ne day méngoog oto bi nga xam ne moom nga yor. beneen bi ci toppaat dafa wax ne l'impianto di scarico ha lo scopo di convogliare i gas di scarico verso l'esterno dopo averne abbassato la tossicità mu ne impianto boobu liggéey njëriñam scopoom mooy njëriñam mooy gaz bi ginnaaw ba mu dindee li nga xam ne moo ci toxique moom njëriñam mooy génne ko ci biti nag. l'impianto di scarico ha lo scopo di convogliare i gas di scarico verso l'esterno dopo averne abbassato la pressione moom ginnaaw ba mu wàccee pression gaz bi da koy njëriñam mooy mu génne ko ci biti gis nga day répété waat. beneen bi l'impianto di scarico ha lo scopo di convogliare i gas di scarico verso l'esterno dopo averne abbassato la temperatura bi yoon température bi ginnaaw ba mu ko wàccee la koy génne. l'impianto di scarico ha lo scopo di ridurre la rumorosità del veicolo moom it beneen njëriñ amaat na ko mooy bruit bi véhicule war a def rumorosità da koy wàññi. l'impianto di scarico ha lo scopo di ridurre l'inquinamento atmosferico causato dai gas di scarico del veicolo li nga xam ne moom la oto bi waroon a polluer nga xam ne bu ko génnee kenn du mën a noyyi moom day fexe ba loolu wàññeeku bu baax a baax. yii ñooy demande vero yi ci des nii ay falso lañ jërëjëf mbokk yi.